kenn ku nekk moo la gën a yees bopp annabi awlaa bil mu'miniina min anfusihim yàlla mën a jullit ñi ki gën a yees ñoom ko mooy yónni Yàlla moo tax chaque daane kon maa xalaqnaa shay'an li nafsihi illaa sayyidul wujuud yàlla duñu dara ngir boppam lu dul yónni Yàlla mu ne falawlaa annahu maa xalaqa shay'an maxluuqun li ajalihi muhallalun li wujuudihi fa baana laka anna wujuuda kulluhu maxluuqun li ajalihi sax daane kon ci lii lay leeree ne mboolem mbindee fi li ñu bëri bëri ñu ngi leen bindee ngir yónni Yàlla ndax yàlla yónni bi la bind gannaaw bi bindee yónni ba noppi nag lépp lu feeñ ci la yónni bi moo tax bàyyi ne yónni Yàlla bàyyi moo ne yónni bi yàgg na te xëy bu yàlla tëju ko moom kenn kese nekku fa kenn moom kese moo fa nekkoon mbokk fa ahlan bi shahri qad ataa bil muqassas Mouhamadou Abdoulaye Sy mooy bàyyi yónni boobu maanaam tasatara kon kawnu kullu mazaahiru li haazaa muqassas bàyyi yónni Yàlla dafa nëbboo albaas yi dafa nëbboo yére yi ñu ne ko waa bàyyi lan mooy yére yi mu ne fal kawnu bii kullu lépp mazaahiru albaas yi feeñ waaye ko daal yónni Yàlla yow yónni moo la sol yow mii yónni moo la sol yónni comme summi ñorom yónni Yàlla comme summi dane ku yónni bi summi dana la summi dana la sàng dana la summi sang la suul la moo tax bàyyi ne tasatara fil albaasi fal kawnu kulluhu mazahirul albaasi li haza muqassas yónni Yàlla dafa nëbboo koddaay yi ñu ne ko bàyyi koddaay yi ndax ay jeesineer la ndax ay yére la ndax ay simis alaaji la ndax ay xaftaan la bàyyi ne déedéet koddaay bi koddaay yi ñëw de yónni bi koddaay yi sol kenn du ko ñaw yónni bi koddaay yi sol kenn du ko ñaw kenn du ko ñaw koddaay yi sol yàlla mooy téer bi yàlla mooy téer bi yónni bi koddaay yi sol bàyyi ne fal kawnu bii kullu lépp mazaahiru albaasi feeñ waaye koddaay yónni Yàlla waa kon su boobaa kay yow jàpp ne asamaan yére la ci yónni bi nag fan la solee asamaan yónni bi fan la solee asamaan gis nga asamaan yére la ci yónni bi am na fu ko yónni bi solee biddiw weer jant ñett yii bu ci nekk yónni bi am na fu ko solee suuf sii yére la ci yónni bi fan la ko solee ngelaw garab doj fu ko yónni bi solee jaww ji yére la ci yónni bi fan la ko yónni bi solee guddi bëccëg bis yónni bi moo ko sol lii ay yére yónni bi la léegi yow mi toog man mi toog kii toog ñun ay yére leen ci yónni Yàlla Muhammad mboolem ku fi ne nekk nit yow yére nga ci yónni bi moo la sol fekk bul tilim nag bul tilim yére bi ñu ko solee bu tilimee dañ koy summi fuur ko weer ko bu la yónni bi solee nag fexeel yónni bi nga summi fexeel di set saa wala yónni bi solee nga jeex tàkk ci yónni bi jeex tàkk ci xàqatu Mamadu yéen na maa yónni bi su boobaa yow moom su boobaa yére bi set na su boobaa yónni bi la summi waaye soo réeree yónni Yàlla ma yónni bi day summi te yónni bi nga summi rek daay yóbbu commencé jooy buy paaka jënd buy paaka jënd day yóbbu su ko defee ñu summi buñ sumee sang buñ sangee suuf yónni bi nga summi fii koo fi dégg ñu ne faatu na yónni bi moo ko soloon summi ko koo fi dégg ñu ne faatu na yónni bi moo ko soloon summi ko moo tax baa ne yónni Yàlla mooy maanaam kawnu bii mooy koddaay kon dama ne li waa ji wax mooy dëgg mooy gàmm jotuwutal dalil parce que juddu waa ji nga xam ne bu judduwutoon doo xam ne ñu jullee doo xam ne ñu wooree doo xam ne asaka ma ne kii juddoom bi moo gën lépp waaw maanaam màggal juddu yónni Yàlla mooy fardu faraa'id mooy farata yi mooy farata yi moo tax wax yi diisul ñàkk a dégg la sa nga ñaay bu ne juddu yónni Yàlla moo gën asalaamaaleykum wa rahmatulah moo gën iqaam salaat moo gën itaal zakat moo gën sama wala béyti yow nga julli loo ci mere yow julli nga moom mu julli moom moo wax lii ngay mer yow xamul yónni bi wala boog yow di moo waaye boo ko déglu bu leer nga comprendre moo tax wax yi diisul waaw dégg-dégg yi mooy feebar mais wax yi diisul kon bisimilah. waxtaan bi am solo yi nga xam ne ñu ngi ko defal waaye temps bi mu ngi def ci si benn question bi rek gis nañ temps bu jotee ak nañ bi
dañuy daw wuti si nit ñi waaye dafa am secret boo xamante ni moom bàyyi def na ko fi ak nit ñëpp si bitim réew mi ngay gis ne magasin bi ñu yóbbu si base sama kii si biir secret boo xamante ni si bàyyi waaw laaj boobu moom dina si kontaan lool di la ndokkeel baax a baax macha allah ci sa moom élégance nga xam waaw ku am compétence bi nga nekk macha allah laaj bi dafa am solo ndax juddu yu sal ma mag mooy juddu goo xam ne waaye nekk mën nga ko fa màggalee waaye nag bàyyi ne na maanaam barab du gën barab barab mënut a gën barab lu may ngëneel la wàcc barab ba waaye barab mënut a gën barab lu may ngëneel la wàcc barab buñ ne màkk moo gën wala Madina gën ngëneel la fa wàcc moo tax kon li tax nit ñi dagg ay mandi di ñëw fii ci mbir Cheikh Ibrahim pour màggale fi juddu yoon tamit loolu xam nga gàmm moom fu ñu tuddee gàmm rek sakkal bàyyi rek fu ñu tuddee gàmm sakkal bàyyi rek parce que li waral loolu mooy bàyyi yoon tamit du ñaar xam nga moom dafa wax ne xat ax bëgtoo xataa araane kuntoo nañ déglu wax baax a baax xat ax bëgtoo bëgg naa ko di ko bëgg xataa araane yi ba ma gis ne kuntoo nekk naa ko wala dama ko bëgg di ko bëgg ba gis ne ki ma doon bëgg man la ma ne kon kay jur may somm maa ngi bëgg li may bëgg ma dem ba gis ne li may bëgg man la waaye naa nopp ñu ne ko waa bàyyi mbëggeel googu noonu ngay firi mu ne ba ma koy bëgg ba gis ne man la wa rabbiya sama borom lam yaxluq bindul makaan barab wala waxtaa waxtu lii bi muy am booba yàlla amalagul espace ak temps amalagul waxtu ak barab maam Seydou Touré suñu soppe suñu xarit nee na wax bi mooy bàyyi bi mu bëgg yoon talon bi mu bëgg yoon talon ba gis na moom nekk na yoon bi booba yàlla amalagul waxtu mu ne waxtu woowu mooy booba yàlla amalagul waxtu yoon bi gën a ñëw boobu yàlla amalagul makaan mu ne boobu mooy yàlla mag place bi mu war a wàcc yoon bi amalagul moom lañu ko firi moom nee na maanaam mu ne boobu yàlla amalagul waxtu yoon bi war a wàcc waaye itam boobu yàlla amalagul place bi yoon bi war a maam Seydou Touré mooy góor sax waaye nag mi ngi ko jëlee Sanga Ndiaye ponkal bi ngan na bi ci la ko déggee ci la déggee loolu sanga bi nee na espace ak temps sanga bi nee na espace mooy yaram temps mooy ruub temps mooy ruub temps gis nga temps xam nga temps temporaire mooy lii xam nga temps temporaire comme ci gars ma temps bi di continuer day dem temps mooy yóntu bi temps nii temps mooy yóntu moo sa temps bi da ko yóntu bi waaye gis nga espace mooy Cheikh Tidiane ki boole espace ak temps kooku mooy Cheikh Baye ki boole espace ak temps kii mooy Cheikh Baye moo tax bàyyi ne fa waxti wa saaxati saraftu li zikri salaatal wa madaa minu xat sibtu day dama gis nga bàyyi moom bàyyi dina temps bi dox yóntu bi jël espace jox Cheikh Tidiane moo tax ne zamaani fi makaani zamaani ñaari la bàyyi boole moo tax boo gisee ñoom naar yi ak xawsa yi di fi ñëw te bàyyi moo leen lim bàyyi moo départ naan wa tayema ni hubbi ka surtout mu jam jima xalal bari wa ajwa arumu wisaala fa qaadatu awtaani wa ahli wa usrati ajubul faalam asko kakkatalaala bi kawlaka tawran aw bi yoofil matan bi paris daaro fasiqin kusaala bi Belgique yowmu suma yomata jawula bi xaayitan ak xonaaka jamaala dem yaa ngi dégg naan bi li fekkee naan mi ngi kaan doon bi Chine naa yéen waa kaw la ko tax doo xam ne yàlla dem yaa ngi dégg naan bi Beyrouth amul Chine maa ngi fii ci Beyrouth waaye Chine laa jëm nga Chine mu sore oto bàyyi góor la dem moom yaa ngi dégg bàyyi naan bi laaxoora bi hindil xadim himaaratan fii laaxoora dëkk yi bàyyi moo leen tudd kon bàyyi mooy international pour bàyyi local bàyyi mooy international pour bàyyi local nga waaw local nga coupe du monde mooy bàyyi waaye coupe d'Afrique am na ku mu doon de gis nga coupe du monde am na ku mu doon coupe d'Afrique am na ku mu doon waaye coupe du Sénégal am na ku mu doon
championnat Sénégal ngoog am na ku mu dal duñ benn moo tax bàyyi lii la wax moo tax damay faral di wax ne gis nga boo ne man gëm naa yàlla yow inscrit nga képp ko judd sa fitre nekk islam yow inscrit nga waaye nag du ko benn classe te yow xam nga boo defee inscription il faut ñu orienter ci benn classe moo tax xale bi bu juddoo dégg bàyyam naa sa doom laa ilaaha illallaah moo mu koy wax mu gis bàyyam bu julli muy julli xale bi def na inscription waaye du classe de parce que xam na nag moom xale bi gëm na yàlla boo gëmee yàlla yow def nga inscription voilà nga dox tuuti nag ñu jékki-jékki orienté la ci ñu orienté la ci charia nga gëm yonent bi nga boo gëmee yonent bi léegi dugg nga classe léegi boo gëmee yonent bi nag te xamoo yonent bi jeexoo ci yonent bi amoo ko entrée sixième moo tax saa yoo gëmee yonent yàlla ba jeex ci yonent bi amaa yonent bi am nga entrée sixième moo tax képp ku am entrée sixième ah am nga charia boo xam ne moo xam mooy gëm nga yonent yàlla waaye nag fi ngay amee bi ci topp non dama waaw BFEM de waaw fi ngay amee BFEM moom yaa ngi amee tariqa tijaan saa yoo ko jëlee laasim suba laasim ngoon wasifa xadara juma ba jeex si Cheikh Tidiane naan maa Cheikh Tidiane am nga BFEM bac nag gis nga bac boo ko bëggee fooy dem te bàyyi nga dem de te bàyyi nga amee bac moo tax xoolal boo ne gëm naa yàlla inscrit nga gëm naa yonent bi am nga entrée sixième gëm naa Cheikh Tidiane am nga BFEM gëm naa Baye am nga baccalauréat waaye nag boo gëmee Baye ba am baccalauréat am nga Baye ci nga amee bac mooy farmaama booy jeex ci yàlla jeex ci ataaya rek Baye si ñëw na am juróom na bac soo amee bac ci Baye nag Baye dangay dugg université Baye am na université Baye fu mu toog xilaafa la baatuna xilaafa la boo fa demee da nga fa fekk université boo xam ne ni ay pavillon nangam loolu am ay pavillon ay département nangam foofu la nga amee ay ñoom seen doctorat licence master yaa ngi koy amee foofu ci Baye moo tax fekk ñëw ci Baye doo am diplôme yooyu moo tax mboolem ñu tag mboolem gis nga yéeféer yi ñu tuddee yéeféer yi nga gis nii ñoom inscrit ni rek waaye dugg benn classe waaye ñi nga xam ne ñoo nekk jullit weddi tariqa entrée sixième ki danañ am ñooñu du ñu jël ci bureau yi de xanaa ñu furop waaye ñi gëm tariqa tijaan gëm yonent bi ñi am nañ BFEM waaye ñi gëm Baye am nañ bac ñi jàll ci masaayir yi Baye nag ba seede leen ba gis leen ñii moom am nañ master ak licence ak doctorat am nañ loolu kon li tax ñëpp dagg bayee ko ci ay man ni ñëw ci kër Baye pour gàmmu ci kër Baye moo dañoo xam ne yonent bi fee nekk ndax Baye moo ne adduna bi ñëpp a ngi gàmm waaye ñun day wóor nañu ne yun kanam man ñu ngi fanaan ñun waaw Baye ne koo gis nga ko koo gisoo ko fekk Baye bi muy wax ni moom xam na ne mooy yonent bi xam na ko ndax indi nii xablal baraaya bu soxlu jënaani wa akli wa salaami woo diinaw jinaani Baye ne njëkk mbindee fi di am baraaya te baraaya sang bi ne na mooy jimatul arwa wala asba wala axirati njëkk baraaya yi di am Baye ne hubbu soxlu jënaani man bëgg yonent bi moo nekkoon sama sa xol ñu ne ko Baye foofu loolu fay dundee mu ne ko wa akli wa salaami te foofu te yoo xam ne pii ba nga xam ne laa sifatan wala isman wala xilaafatan maqaama shanqi wal maqi wa dakki wa fanaa fanaayi pii boobu amul lekk amul naan te Baye toog na ci asal zaatu xabata dilli ne foofu akli wa salaami woo diinoo jinaani kon luy lekk luy naan gis nga lekk gi ñuy lekk nii melokaan lekk waa lekk de naan gi ñuy naan melokaan naan la waaye du naan gis nga lekk xam na kum doon naan am na kum doon xaarif bi laa mooy koo xam ne lépp looy def lu nekk rek dañ ko war a am tamis gis nga lekk saayir la am na xaqit naan saayir la am na xaqit dessert wu saayir la am na xaqit moo tax yonti mu ne soo xëyee soo ndékkee xëy nga liggéey soo añee da nga sers soo reeree da nga doxantu majaa ndékki ndëkk añ ndëkk reer ndëkk njogonal kan la kon ba ñëpp nekk ca asal zaatu xamante ji ca péeb yàlla ba péeb bi effacé ñëpp dara génnagul foofu amul lekk amul naan yàlla daal di gëq xaqatu Mamadou mu génn nekk yu ñu tama mag bët set ñëpp xëy ndékk ci Sénégal
ñëpp xëy ndékki ci sariya moo tax sariya te yi ndékki sariya bu doy ba jeex te du jeex tariqa tël génn muy Cheikh Tidiane muy àqatu Ahmad ñëpp del tariqa Tidiane muy xañ tariqa xañ nga tariqa xañ nga moo tax bu ñu la mën a wasifa bi ñu ngi xañ bool baa ngi noonu bool baa ngi noonu tariqa xañ nga tariqa bu doy ba jeex te du jeex xaq na tël génn muy bàyyi watu fay gis nga bàyyi fay di mu wootee moom bàyyi fay di mu woote noonu xaq naa de fay di boobu foofu ngay reeree foofu ngay reeree yonent bi nag bu ne boo reeree bu tëdd reer tëdd gaaw dee rek boo reeree mën a doxantu tuuti moo tax boo ñëwee ba ci bàyyi ba am fanaaw ci yàlla am fanaaw ci ëwalu ci àqalu ci saa ci bàcc maay gis nga lii boo ko waxee ba noppi bu tëdd de bu tëdd mooy bul toog doxantu mooy doxal seen boo reeree doxantu mooy boo ñëwee ba ci bàyyi ba am fanaaw ci yàlla doxantul mooy doxal seen bul toog dégg nga kon dama ne lii mooy xam-xam bi moo tax ñii ñëw fii di seet ñii ñëw mi ne Cheikh Laye di fi gàmmu see ñëwul lu xëñ ci yoon bi te xam ne bàyyi mooy yoon bi Baye Niass moom moo wax ne moom Baye moom Baye laa moom moo wax moom Cheikh Laye mu ne yoon bi sama diggante moom kenn doxu ci mu ne yow xaw yi xëyru naa si xaal yi wa innahu yëji u boo xajalee moo sabaaw mu ne dana wëlbati sama mbir te ni mu gën a baaxee ki gën ci nit ñi bàyyi ne ko dina ñëw gannaaw boo xamee ne ni moom bët si moom lay setee bët mi ngi setee ci yuntu am moo tax dama nañ góorgóorlu xam ne tariqa tijaan bi ñu ne ak faydu Cheikh Ibrahim ak sharia yonti bi lii moo fi nekk gis nga boo taxawee am na ku mu doon boo toogee am na ku mu doon boo tëddee am na ku mu doon qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim yàlla moo ci alquran ne inna fi xalqi samaawaati wal ardi nekk na ci yàlla bind gi bind asamaan suuf waxtilaafi layli wa nahaari ak yàlla wuti gi mu wuti guddi bëccëg loolu de yàlla mooy la ayat ngir ulil albaab loolu kéemtaan la ñaam xel ñu ne ko yàlla ñan ñooy ulil albaab mu ne allazina mooy gaa ñi nga xam ne yaskuruuna Allaha dañuy tudd yàlla qiyaama buñ taxawee kon taxaw tudd yàlla am na ku mu doon wa qu'uudan ak buñ toogee am na ku mu doon wa alaa junuubihim ak buñ am na ku mu doon ñii nag yatafakkaruuna fii xalqi samaawaati ñoom ñooy science ci yàlla bind asamaan suuf ñu ne rabbana maa xalaqta baatina yàlla bind dara ci neen sanga ñaay ne waaw nañ def naa lu tax aaya bi indi taxaw tudd yàlla toog tudd yàlla te du tudd yàlla sanga bi nee na aaya bi su indee ñett tamis ak ñett tamis mooy distingué mooy nga xam li mbir yi lan la xaarif bi laa mooy koo xam ne loo dégg da nga naan pourquoi ci zahir ci baatin ndax bàyyi moo toog ci baatin moo tax képp ko ànd ak bàyyi baatin da la war a commencé wallaay ki ñëw ba ci bàyyi nag bëgg delloo ñu ci saayir kese na mbir mi daal saayir la ma ne dangaa daw ci xare dangaa daw ci xare ma ne yow yàlla may óolu képp koo xam ne ni jeex na ci yàlla képp ku jeex ci yàlla war ngaa xam ni njëkk yàlla mooy aaxir ku jeex ci yonent bi war ngaa xam ni mujj yàlla mooy saayir ku jeex ci sabti war ngaa xam ne fin yàlla mooy baatin te yoo xam ne baatin bàyyi nga moom ma ne ku jeex ci yàlla ku jeex ci baatin war ngaa xam li parce que bàyyi mooy baatin comme bàyyi mooy baatin kon kay bu ñëwee ba ci bàyyi foo ñu xam baatin sang bi ne kon su boobaa li yàlla bëgg a wax mooy ki taxaw tudd yàlla taxaw ma xam ne ñu dara moom moo tax sang bi ne asamaan moo taxaw loo taxaw mu tiim la asamaan moo taxaw buñ toogee tudd yàlla sang bi ne toog mooy Cheikh Tidiane te mooy suuf si gis nga loo toog loo gàtt ci suuf si nga toog buñ tëddee tudd yàlla sang bi ne tëdd mooy Cheikh Laye tëdd mooy jaww ji moo tax asamaan dafa taxaw balaw sariya suuf dafa toog balaw tariq jaww ji dafa tëdd balal xaq moo tax sang bi ne lii moo tax sang Njaay li wax kéem la ko dindi moo tax mooy li tax ma ne asamaan dafa taxaw mooy yoon bi suuf toog mooy Cheikh Tidiane jaww tëdd mooy Cheikh Laye mu ne sariya bii yoon bi indi lépp loo ci pratiquer su fekkee amoo ngant da ngay taxaw booy julli booy doon safaa moto booy wër kaaba gi booy naafila gis nga sariya lépp loo ci appliqué da ngay taxaw bu fekkee amoo ngant soo amee ngant nga soog a wéeru soo amee ngant nga soog a toog soo amee ngant nga soog a tëdd waaye sariya moom li mu yoroon mooy lépp loo ci pratiqué da ngay taxaw ndax borom sariya dafa taxaw moo tax li ngay pratiqué boo ko def da ngay taxaw tariqa bii lépp loo ci def da ngay toog booy wéddu laasim ni wéddu laasim ci yoon waroo dox wéddu laasim danaa nga am ngant mais wéddu laasim waroo dox
waroo toog ci daw dangaa war a toog laasim suba laasim ngoon wasifa xadara juma tariqa bi lépp loo ci def da ngay toog parce que borom tariqa bi maqaama toog la moo Cheikh Tidiane lu may nga am nga taxaw waaye sang bi nee na fayutu bii fayutu baa lii li baa indi sang bi ne képp koo xam ne nii ñëw nga ba ñam ko ba xam ko da ngay tëdd saa wala joxe askan tarbi yi xam na foo xam boo fa yeggee boo ne maay da nga daanu yaa ngi kan ngay tërëf yaa ngi tëdd di parce que ki moom loolu borom ki moom alal jooju ko maqaam tëdd moo tax bàyyi li ma ni ku ko laa tëdd bàyyi li ma ni ku ko laa tëdd moo tax kon ñun nañ góorgóorlu xam ne li sang bi nee na yàlla mooy amal yëf yi ca asal waaye sang bi nee na ki tax lépp am mooy yónte la moom ki tax lépp feeñ mooy Cheikh Tidiane ki tax lépp dajee mooy bàyyi ñett yi moo fi nekk li am li feeñ li dajee bu lii amee dañ ko war a xam nag kon ñu ngi leen ndokkeel baax a baax di am mbégte ak kontaan seen jotaay bii nay bëri parce que dëgg-dëgg lii lu am solo la ndax lépp njëriñ la ni nii àdduna ñëpp mooy seetaan man ci mbedd laa toog fi ni di wax ci mbedd tooguma ci kër tooguma ci néeg ci mbedd laa toog ñëpp nga may gis te fii ba junnee at dafay nekk fii ba junnee at image bi dafay des kon li ñuy wax xam nañ ko ñun xam nañ suñ toog xam nañ li ñuy wax xam nañ ni ñu koy waxal am na ku ne ca Xuraasaan fa gën a sori dañuy seetaan am na ku ne ca Canada dañuy seetaan am na ku ne ca États-Unis dañuy seetaan waaye kon su boobaa na ngeen xam ne ñun ñoo la ci kanam écran bi di wax ngeen di ñuy gis waaye ñi si gannaaw nga xam ne ñoo ñu jokkale ak yéen mbokki téléspectateurs yi yéen mbokki chaîne bi nga xam mooy Ture Bi Production ñi ne suñu gannaaw mooy Ngagne Diouf ñuy toog di jàmbaar ju mag a mag di liggéeykat mag nekk acteur ci mbir mi ak soxna si nga xam mooy seen bu Diouf ak Aram Diouf ak ki nga xam mooy sama jarbaat ñii lay ñoo ñu jokkal ak yéen ñii ne fii ñun ñoo toog si imaam waaye ñii ne fii de fii yeeg contact yeeg yooyu mooy ñii ñoo ne ci technique bi waaw yàlla na yàlla defal leen télévision yàlla dafa nekk télévision boo xam ne dañ naan télévision ñàpp bal wala nga xam jokk benn tur boo xam ne day méngoog jamono man li ngeen nekk xam naa ko de parce que ñun suñu dawlu lii la ñun dañoo ànd ak koo xam ne dafa dégg jamono muy Mamadou Sanga Brahima Ndiaye moom dictionnaire jamono moo tax képp ko ànd ak moom lépp lu waay nekk doo xeeb ñun li nga nekk xeebuñ ko li ngeen nekk danañ ci encouragé bu baax a baax a baax te xelante woon nit ñi di def ay ndimbal di boole di dajale pour jox leen pour dimbali leen pour nga matériel maa ngi ñaan képp ku ñuy seetaan ak foo maa ne nga nekk bitim réew yàlla may la kattan may la man-man waaye wutal leen ñii ay téléphone yoo xam ne ñooy dernière marqué téléphone yu baax wutal leen ay caméra yu baax ay projecteurs yu baax yaa ngi dégg wutal leen ko ñii nga xam ne wanewuñ lu dul taaru ñàppa wanewuñ lu dul doomi ñàppa yi wanewuñ lu dul diine tariqa sharia xaqiqa lii la ñu wane kon kay ñun doomu ñàppa yi nañ leen dimbali ci loolu te bañ a xeeb di ñàkk bu leen gis ñi téye caméra yi téye téléphone yi sol taset yi di film ngeen jàpp ne booy yi daal dana am jot na booy amuñ jot de ay responsable leen amuñ jot de ay responsable leen dañoo opté pour maanaam liggéeyal diine islam liggéeyal seen dëkk liggéeyal seen réew liggéeyal seen jeunesse waaye du am temps du am jot du bëgg ku la gis ku la nangam parce que ñoom bu fekkoon toon ñoom seen bopp tax ñu koy def ma ne buñ sampee caméra bi dañuy ñëw buñ sampee caméra bi ñëw buñ sampee affaire bi dañuy ñëw toog fii pour nit ñi gis la waaye bu ngeen seetloo danañ dugal lu mat 10 vidéo yoo xam ne ñoom ñuy film du ngeen ci gis kenn kon kay du ñëw bu ngeen cliquer dugg ci biir site bi wala ba chaîne bi su ngeen cliquer vidéo yi ngeen seetaan ku ngeen ci gis ñuy waxtaan ñuy zikkar ñi ngeen ci gis de waaye du ngeen ci gis ñi nga xam ne ñoom méngoo liggéey bi kon loolu li ma tegtale mooy defuñ ko ngir wane seen bopp defuñ ko ngir ñi nga xam ne defuñ ko pour jaay seen image mais dañ ko def pour génne image ñeneen ñoo xam ne dañoo nëbbu te war a feeñ man ne nii laa ko déggee keneen ku dul man nag bëgg naa nga déggee ko nii
nga am ci gis-gis bii te bañ koo rek bañ koo jàppale ne ah booy ñàppee rek booy ñàppee fan yow ñi nga gis nii ci télévision yi nii ñi wane ay kii nii ñi nga gis noonu ay ñoom ñi boo demee Futurs Médias boo demee Walfadjri boo demee feneen télévision yi nga dem ni ña fa nekk ci plateau yi nga leen di gis nii wala ci technique yi ci ay dëkk lañ dëkk ci ay village lañ dëkk bu tabaski jotee dañuy tabaski ji ay nit doo nga fa nekk ay doomu jàmbur rek leen am nañ yaay am nañ baay ñii dëkk Dakar ñii dëkk sa Kirikora ñii dëkk fii ñii dëkk faa ma ne kenn gënu cee yooyu doomu ñàppay yal na yàlla defal leen ngeen am télévision boo xam ne day am ay plateau yàlla ngeen def ba gàmmu ba jotee képp ki borom xam-xam dana ñëw ci yéen kon nag contrat bi signé ko pare incha allah xam lu jot maa ngi leen xaar fii xam lu jot maa ngi leen xaar incha allah waxtu bi bu jotee rek ñu ngeen ñëwee ñu waxtaan tuuti rek ci gàmmu ci Cheikh Ibrahim mi nga xam ne dëgg-dëgg li ñu daal mooy ndax moom mooy ki nga xam ne moom moo woote waaye ki mu wooteel mooy yónni Yàlla Muhammad maa ngi nuyu sama sëriñ sama sang Mawlaakum sang Aboubacar Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mi ngi fii suñu wet nga xam ne moom ku bëgg Cheikh Ibrahim la te loolu ñëpp dëppoo na ci loolu moom hadis la boo xam ne mu tax ko hadis du nekk hadis daif du nekk moom xatian du nekk moo xam du nekk moo foofu waaye day nekk hadisu sahih loolu mooy ku bëgg Cheikh Ibrahima mi ngi fii si dëkk bi ñëw na bu yàgg mi ngi dem di savante kilifa yi incha allah ñu ngi jox daan di foofu soob yàlla waaye daal ñu ngi koy nuyu di ko masawu coono ci gàmmu gi di nuyu mboolem mbokk taalibe bi di nuyu ay muqaddamam bis bi daal bisu mbégte la bisu kontaan la bis la bokk na fu waaye mën a jàngale yoon bi jàngale gàmmu duwul lu ñuy nag ci ab ruq gàmmu duwul lu ñu benn waaye mosaan ko dégg mën naa waaw tijaan moom ma nga nekk tijaan waaye sa tijaan yi balaa ko nit a xam na fekk ngay weddoo ngay nangam na ko tijaan du li ñuy nëbb de tijaan boo dégg ñoomul tijaan du li ñuy nëbb tijaan lu ñuy feeñal la ndax loo xam ne da nga laasin suba laasin ngoon wasifa adal jumaa loolu mën nga ko nëbb mën nga ko nëbb rek yenn saa yi nga dégg ni ñu naan fii daal ñëpp a xem ñu daal fii daal mën daal ñëpp laa xamale ñëpp daal baax na ñu daal fii daal ñëpp yoon ci yàlla jëm ñëpp a xem bàyyi moo ne man jaxala naasa sawaan laysa li xamata yi dawaaw ba laysa lu xumuq yi dawaaw bàyyi mu ne ku def nit ñi ne ñëpp a yem yow sa ndox bi bàyyi la kenn mënu ko saafara yow yàlla bind ay nitam wutale leen xataa yow kese yow sa jëmm di yëm baaraam yi tolluwul baaraam yi ngis ni tolluwul nga bëgg ni ndey bàyyi nga ne ñëpp a yem ñëpp a yem ngir lan ngir daw responsabilité ak ngir tapet ngir bëgg ñëpp yëmu de ma ne bàyyi àddina bii bàyyi man àllaaxira bii bàyyi man aljana mii bàyyi man bàyyi rek fi nekk ñun ku dul bàyyi gisuñ nga kon boo bëggee maslaa ba tax nga ne ñëpp a yem yaa nga wax waaye bàyyi wax ko bàyyi moo ne jaral xalamul axla bi hukmin li haakimi bi am nii moo laa raxma kulli murid bàyyi nag xalima gu mag bi gu mag moo daw signé yàlla si décret ca asal ne man maa gën a kawe ñëpp maa gën a kawe ñëpp ku dul man na maa gën a kawe lii bàyyi ko kon ñëpp ñu baax leen waaye am na ko gën a baax kon ñëpp ñu baax leen waaye am na ko gën a baax ñëpp xam nañ waaye am na ko gën a xam ñëpp njool nañ am na ko gën a njool ñëpp gàtt nañ maanaam daal lépp loo ne nangam am na gën a baax am na gën a bon am na waaye boo na ñëpp yem ma ne loolu kay loolu waa neexu rek boo na ñëpp yem loolu waa neexu kon ñu ngi leen dokkal baax a baax di am mbégte ak kontaante di leen encouragé bu baax a baax ngeen góorgóorlu ci lii rek seen micro daal micro moom boo xasee maanaam micro daal moom loo xam ne micro daal xam nu mel micro ruut waaw képp ku pare pour dem rek na ci jaar micro daal amul ségrégation déedéet micro seen YouTube yi képp ku ko ubbi pour tasaare xam-xam wala pour tasaare image képp koo jàpp na borom xam-xam la te waxam tege ci yar ak teggin xam-xam la muy wax ala gën ko ñun la ñu nga am la yéen ñun dañuy bokk dañuy bokk seen sponsor yi ñun dañuy bokk ñun dana taxaw dana jàppale waaw te incha allah maa ngi leen di jox rendez-vous incha allah ñàkk bal la quatrième jour gàmmu incha allah mardi maa ngi leen di xaar yéen moom dama leen di xaar li nga wax nag ngeen mooy da nga war a xëy ñëw nag wane lépp nag programme bi seen programme daaw yéen a ngi couvrir daaw dafa ne béton mais da ngay ñëw couvrir ko moom sax takk
ba léegi ñu ngi ci internet ni ngeen ñëwoon daaw noonu laa leen xaaree ren parce que daaw bi ngeen ñëwee leen ko jël def ko seen biir xaaru leen ma sama wax dara kon maa ngi xaar yéen maa ngi xaar tamit ren mawqif bi noonu nga am ko ci programme bi incha allah mardi la bu ngeen ñëwee rek ngeen génn affaire bi nag incha allah mu nekk loo xam ne day continuer rek kon suñu ngeen kontaan macha allah ñu leen ndokkeel baax a baax di wax ne haza bayaanu linnaasi wa hudan wa maw'izatul muttaqiina wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh incha allah ila aman ila aman Trio B Production.